des ñu bëgg nga génne ni ko ñu jël ko dem kon di arrangé lépp daal sinon jaxas fii la ñu bañ a leneen arrière la dëkk daal comme kilifa wax voilà lépp nag laa soxla la waxuma ci génn ci bàyyi noonu xam nga yéen laa ko wax voilà léegi bii daa des ba tey waaw dagg bi aussi bii ndànk aussi bii dafa mel ni dafa xaw a bari moom it mu àndaloon waaw léegi bokkut ak bii daa bokkut lépp laa bëgg mu génn rek yaay booy ci dal ndax mag nga te kilifa nga am ngeen am na boo xoolee kenn ñëw fii wala seen développement moo waral loolu dégg nga bii bokk la bii foo ko jëlee donc comme mooy ni ma waxee ci xel nga génne noonu génneel leneen li des loolu lañ soxla parce que bii di fu nga dagg aussi bii waaw déedéet am ñu des na génneel leneen li des rek moom ndax xala lépp dañoo bëgg mu doon ci suutu ak dal ndax ñun lii rek lañ soxla waaw kuy wax dëgg nga baal ñu dégg déedéet ñun soxla lu ñu yéeg yi parce que lii nii bëgguñu ko tasaaree suñu bopp yow nga xam ne fi mu ne yaa ñuy jox rek yaay xool nag ñu wër wala nga génnewaat lépp rek non non déedéet ñun duñ mën a wër ni nga def nii da nga koy eggale rek lépp wër nga xam nga dëgg la yàlla bëgg parce que fi mu ne nii am nañu droit génne leen bagage yi ñu jàll ko fii di fuye benn par benn waaye loolu laay bañ waaw déedéet dama ne loolu laay bañ li war a génn yëpp bu génnee xam naa ma tax man xam naa nu mu tolloon fi mu ne ak fi ñu ko libéré yeeg li ci des ak yëpp léegi li mu bëgg mooy jeex na lii rek la ah jeex na lii rek la voilà léegi jëlal foo dugal lii yaa moom lii loolu lu mu def andi xool andi dal ma xool loolu kii tegal loolu ci suuf dugalal ma lii yëpp fii
ni dëgg ba tax ni ma dawal liggéey nungu ma koñ bi kenn ñëw nungu ma fii benn débarment am nga xam nga kilifa nga waaw dégg nga waaw léegi del leneen loo yoroon téléphone boobu noonu simple bi yoroo leneen ah du xaalis du dara yoroo xaalis gisuñu fi xaalis di lii daal lan gis yoroo benn dërëm xaalis na leer fii waaw bu ko nekkee déet damaa bëgg mu leer fii ci sa kanam kay bala ñu naan dama sax foofu du yooyu yëpp muy dem damaa bëgg mu leer ci yow damaa bëgg mu leer ci yow bala ñu naan lii moom la lii maa moom yi moom xàmmee ko ah waaw xamoon nga nu mu toll am ma compte rek ba pare ba mu leer ni lii la benn ñaar ñett ñeent juróom juróom benn juróom ñaar juróom ñett juróom ñeent juróom ñeent dugal leen ko ñu wax loolu kii la loolu kii la loolu baaxul kii xam nga am na xalaat juróom-ñeenti paquet la ak lii nag moom xaw ma mën na kii am déet kon juróom-ñeent bi ki li bokkee muy fukk lii moom daa mel ni paquet bu tas la kon muy fukk leer na waaw amul xaay amul dara lii rek la yaa toog ñuy xool lépp leer na voilà ñii kon day yegg muy fukk rek boobu day complété bi ñaaw lii la mu gis lii amul xaalis amul dara laaj voilà yooyu mën na ko yooyu non non tànk buñ expliqué waay mbokk yi ñoo ko gisandoo ginnaaw bi ñu jëlee loolu ci kër gi nag mu toll ci fukki kilo yamba ci lañ ànd ak moom dem ak moom Baye Fall ga enregistré ko nag li mu fi indi enregistré ko ba xam ko ci lañ wëlbati ko nag jébbal ko commissariat bu Jannatul Mahwa ñu fas yéene ko jàllale ci procureur incha allah rabbi dinañ leen ko toppal ba lépp luñ ci xam rek des na leen ko dégtal ci site bi.